mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla noonu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ngir yàlla nu fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah te mooy sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi bu ñu koy wuy ji yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit ci sunuy jamono ñaar ñu tase la ëpp ca la ñuy waxtaane wala boog bopp waxtaan wa jàmmante ba boog naka biir yi naka yitte yi naka waa dëkk sàngam naka diw ñoom lépp ay yitte la ay jafe-jafe la yitte yu mënta faju lépp ay jafe-jafe la mu mel ne sax am na ci ñoo xam dañ caa boole ci it ñenn ña jàq la leen ko teg li ci ëpp mooy ku ci am benn bëgg mu doon ñaar moo koy tax a xëy moo koy tax a gont ku ci am lu mat junni bëgg mu doon ñaar te li wérite wóor mooy ku ci yàlla wanoon xuru fees dell ak or mooy wurus doo ma sa dégg mu ne mukk li ma am doy na waaye danaan ay waji su ma ca amoon weneen bu ca amee weneen it du tax mu ne yaar yi doy na waaye danaan ak neexoon muy yat mat ay wasi cin ndax ma mën a togg dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yàlla waxoon nañu bu yàgg ne du waxe ba kanam nee na woon nit ki te mooy doomu aadama bi su amoon aw xur ba mu fees dell ak wurus mu ne ay waji bu ma amoon weneen du ko tax a doyal waaye ana luy fees gémmiñam dell ba du mën a waxati mooy bis bu faatoo ba ñu suul ko ba gémmiñ nga sol ba fees dell ak suuf ak nopp ya su boobaa daal mu am la ko doy kon boog dafa mel ni suñu jëflante ñun ñépp day mel ni ki néewle day gën a bëgge danaan doyut di wuti bëgg caa dellu dool li ak lu mu néew te am na ñoom tane waaye ki am dina jóppit day mel ne moom day gën a xiif di gën a mar moo tax toll nañ ci jamono yoo xam ne war nañoo fàttalante ku ne fàttali boppam baat bi ñu daan wax doylu ana fu mu nekk ci jamono ci doylu nag gudd gàtt weesu wut kenn ku ci nekk la ko yàlla jox mu doyloo ko moo xam fa mu toll ci lu muy def ci gémmiñam tudd lekk wala naan wala fu mu dëkk wala la muy liggéeyee lam ci am mu néew mbari bu mu ko xeeb na ko doyloo su ko doyloo gëm ne moom mii mi ngeen lu dul jeex rek kenn gënatu ko ak dund la koy dese mooy sant yàlla su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon am koom nekkut ci lu nekk nga bari la ca ñay wàcce ña nga lay wàcceel ñiy sëf ñi ngay sëf te fekk nañu jënd ba noppi waaye nee na alal dëgg-dëgg mooy kenn ku ci nekk doylu ca la ko yàlla jox mu néew mu bari yonent boobu sallallahu alayhi wasallam royukaay bi mu doon ku mënoon a sant yàlla ci da ko yàlla jox Aysa soxna Aysa nee na radiyallahu anha daanañu wax taafeer weer wii dellu na taafeer weer wa ca des teru ñu dellu na taafeer weer woowa dee wa ca des teru te kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam daayoo si fa taal cin mooy yaari weer yu mat sikk yoo xam ne daawuñ taal amuñu ko woon te bañ ko laajee waaw lu ngeen doon dunde nag mu ne yaar yi nga xam ne yàllaa ko fi wàcce mu mel na meloon ba jamono di jamono ba léegi du soppi muy ndox mu ñuul ak tàndarma lañ daan dunde ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Muhammadul Buusi doon na ko tagg mais daana toll ab diggante ba doj ji wër Makka ak Madina diw ñëw naa ko te ngu noo soppi wurus jaay nu ndax nga am loo dunde mu ne jomb naa ko wa rawdatul jibalu summa min dahabin an nafsihi fa araha iyama shaman Seydina Omar ñëw na bis ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk mu tëdd ci bu doon suñu jamono naan ak gong goo xam ne la luñ ca dara
ba lay nuru ay cër ca moom ne wat boo ko xoolee da nga xam ne kii ci gan gong gi la tëddoon lanu ca dara. Seydina Omar jooy ak na mu dëgëre woon mu ne ko looy jooy mu ne ko damaa xam ne wóori adduna yi taraanga jañ yor yàlla leen ko jox te yàlla la yónni ñoom ñu nekk seen taraanga ja nga ne ci lii nga nekk nii mu ne loolu nag moo tax ma doyloo li ma yàlla jox. Abu Dharr al-Ghifari nee na bis daa am ku ñëw ci këram di wiir ji ñuy def li ci këri nit ñi rek bu ñëwee di xool lu fa manqué ak lu fa bari ne ko waa yow ana sa doro ana sa chambre ak couche fooy fanaan ana sa saal ana say moquette mu ne ko ñun kat dañoo am kër goo xam ne gii lu ñu am ci lañ koy yónnee moquette yi ñu am meuble yi ñu am fa lañ koy yónnee mu duñu fa xaar bàmmeel la si jub mu ne ko xoolal bàyyi leen yi ngeen di wax adduna lañ nekk ku ne ci adduna faaw nga def yëfi adduna mu ne ko waaw waaye ki ñu fi luyee moo nanguwut loolu maanaam ki ñu luyee këram moo nanguwut yenn yi ci këram gi maanaam li mu jàppe woon adduna mooy ku ne ci luyaas rek kërub luyaas rek léeg-léeg ñuy daaj borom kër gi ne lu ngeen daaj lu mu doon léeg-léeg ñuy dëbb ñu ne borom kër gi ne lu ngeen di dëbb lu mu doon léeg-léeg gone yi di sow ñu ñëw ne lu gone yi sow seen gone yi dañoo reew noonu la jàppe woon adduna ne ko ñun lu ñu am dañ koy fret mu dem ñun nag war nañoo laajante ci suñ biir kenn ku ci nekk lan la feretegoon mu dem di ko fa nekk ci bagage yi nga xam ne moom la ñuy jënd di ci rawante ñii la gaa yi daan dunde ku ko xool da nga gis wuute gu rëy gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute ak nit ñi waaye wuute gu saxaabatu rasul wuute ak ñi àndoon ak ñi ci des muy nun ñii ñoom lañ gëmoon mooy adduna mi ngi mel ne ku jaar cib dëkk guddi lampee leer nañ mbeddee set bicc rek day gëm ne dëkk bi wax dëgg yàlla rafet na mbedd yi set na amul taataa amul dara waaye dëkk bi tax koo jóg lim tugg moo fi jaar dem rek moo ko tax a jàkki dëkk bi noonu la jàppe woon adduna moo taxoon jàppi wuñ ko woon nit lu dul ab tool ku ne xam na ñiy dem tool dinañ yóbbaale naam si jaada goo xam ne bu ñu bëggee julli si yóbbaale fa ndox mu yam moo xam ne suñu bëggee naan guux ca tuuti waaye gisaguñ kuy dem tool buub la nekk ci këram lépp ci ay meuble yóbbaale ko tool ndax tool lu mu yàgg-yàgg deesu fa dëkk xam nañ ne dañuy wàññi ko waat delluwaat ci kër ya ñoom noonu lañ jàppe woon adduna danga gis nag ci adduna koo xam ne alal dana ko jaral waxuma la bakkanu yii di dund nii sax yàlla daganal leen ci ñun bu ñu leen bëggee jëfandikoo leen waxuma bakkan yooyu de waaye bakkanu nit sax am na ci ñoo xam ne jaral na leen ko ngir alal te bakkan yooyu di ko jëfandikoo ngir alal sax dara ci adduna jëru ko waxuma la bakkanu nit te am na ñoo xam ne jël bakkanu nit jël alalam jaral na leen ko kon boog adduna luñ ko barile yi ne ci adduna luñ ca barile du tax lu ñu tee di wutaat lu ñuy lekk bu ñu xëyee du ñu tee di wutaat ndox mu ñuy naan kon du jeex du taxaw amut luy xew ci adduna ba tax adduna ma sa taxaw danañ jox misaal léeg-léeg danañ gis xew-xew boo xam ne ci oto yi lay xewe yàlla nay soree lool waaye du tee bu ñu di yóbbuwaat ci oto lañ leen dugalaat nga gis dëkk boo xam ne bii danaan durru jommi mooy làkk bañ fay ko rawale lañ mën a rawale waaye da ngay dégg jigéen ne xaaral ma ñëw taale reer man te la leen dal sawara moo leen ko teg la muy tekki mooy adduna mënut a taxaw day dox loo xam ne day dox xamoo fu mu jëm nag bay boo nga doxee ca ndànk def la nga man rek tam yam danga gis koo xam ne weer wu dee mu tàllal ñu teg ca mu am kon am na liggéey am njaboot te moo wan a sant yàlla waaye gisatu ko ñi ca kanamam lay gis te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bu leen xool ña ne sa kanam ña ne ci seen kanam bu leen xool waaye leen xool ñu ne ci seen ginnaaw ndax am na ci ñoo xam ne fi ngeen nekk lañ bëgg a ñëw ñoom kuy xool ñi ci ginnaawam nag du mas a bew
te doylu dana ko yomb lool. fi may jeexale loolu kenn ku ci nekk war naa dem xool ba xam moom lu mu ci doon. Seydina Umar ibnul Xattaab demoon na ba jiite jullit yépp ñu bari dañuy misaal ci moom nis di yilifa ak njaboot. misaal nañ ko ci tëdd ba jóg ba guddeeg ba guddi toog ba guddi mu jóg di wër njaboot gi dëkk bi ba fekk soxna soo xam ne mën nga yor ay doomam ña ngay dengoo mënalu leen dara amul lu mu leen jox mu nekkam àndaloon yëglul ñu yëglu kooko ne leen agsi leen mu ne ko lu gone yi jooy mu ne xiif mu ne ko di yaa ngi togg mu ne maa ngi togg waaye yoruma dama ñurug nii rek muy wañax may jaw seeni xel di dal ku ci nelaw ma tëral mu ne xanaa borom amirul mu'minin yëgu ko mu ne ko kooku bu ma wax ay waxam wóor na mun ma ko gis te xam naa du faj sama soxla mu ne waaye kaay ñu dem ca baytul maal ne waa ji yan ma waa ji ne ko amirul mu'minin buy yanoo mu ne ko boo ma mën a yanal samay bàkkaar sama layoo ëllëg ak ñii de ma yan la te bañ a yan mu ne ko man kay mënu ma ko yan mu ne ko yan ma konte ne pat mu yan ko Sidna Omar yan waaja ñu ànd ñëw ci kër soxna soosee lijjantil ko njabootam ba xolam sedd guy ñu ànd dem mu ne ko boo xëy rek seetil Omar mu ne ko jëlalu ma ko jàpp fam jàppam mu ne waa ji xanaa xamoo ne sa ndax ya nekk Bagdad man mi lañ koy laaj sa ndax ya nekk Bagdad di dox sax man mi lañuy laaj seen mbir bu ëllëgee Seydina Omar moomu kon lam yilifoon xamoon na ko bu baax dafa dëddu woon adduna masi naa yeble ci moom di seeti jàmm ji dal gi ba xam lu ko waral ñoom wan doxalin lañuy doxal ba doo fa dégg dara waaye kam yabaloon ba mu dikkee la mu fa fekk da ko fekk mu tëdd ci garab ga ca mbedd ma di for bët mu ne moom lay laaj ana paleem ñu ne ko amut pale ana fi muy dalloo ñu ne amut fi muy dalloo demal xool ko mu ngi ne ci garab ga ba mu ñëwee mu ne ko ku toll ni yow nu muy defe lii muy def amut garde corps amul protocole dara amul ñooy jaare amul koy woo bala ngaa ñëw mu ne ko dama xam ne adduna du jeex rek te li fi am ak néew bëgguma bokk ci ñi nga xam ne yàlla day wax ñoom ëllëg ne adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha la ngeen waroon a am àllaaxira kat lu ci bari lekk ngeen ko adduna nee na foofu la teg dëddam googee ba bëggatul dara ci adduna jàppe ko fu muy jaar di jàll jàppe ko këru luyaas jàppe ko dëkk bu muy romb lu dëkk ba rafet rafet taxu koo jóg kon boog kenn ku ci nekk na jàngat mbiram digganteem ak doylu ba xam moom nu mu ca def kenn ku ci nekk di xool ñi ne ci ginnaawam te bëgg a ñëw fi mu ñëw tam bañ a xool ña ca kanamam ndax ña ca kanam boo leen dee xool mën ngaa joggi foo xam ne doo ko gis dig jam la wala nga dugg ci mpax la cay xew xew ca yàlla noonu yàlla dafa dëgg ak topp te musal seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin